mbokku département Nioro asalaamaaleykum mbokku communauté rurale Wax Ngouna asalaamaaleykum waa Kër Socé waa Kër Yoro maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi toog di ko jox wàccuwaayam di nuyu borom dëkk bi di nuyu imam maa ngi nuyu jigéen ñi di nuyu la jeunesse de Kër Yoro maa ngi nuyu kilifa yi toog yëpp bàyyiwuma kenn tey nag am naa mbégte ñëw fii ci Saloum particulièrement dans la communauté rurale de Wax Ngouna ma ñëw fii am ci mbégte ndaxte dama fi amoon benn responsable boo xam ni ñoo bokk man ak moom créé parti bi ak yeneen sénégalais muy Mayacine Thiam Mayacine gis une personne de valeur ici à Kër Yoro wax ma lu baax ci moom ba ma yëkkati sama téléphone waxtaan ak moom mu ni ma la seule condition mooy nga ñëw Kër Yoro ñu gisee ma door a décider ànd ak yow kon maa ngi nuyu bu baax Alaji Omar di nuyu assistance bi yëpp di leen jégalu parce que toogaay bi yàgg na naaj wi tàng na malgré tout vous avez tenu à rester jusqu'à la fin de notre manifestation. Je voudrais donc saisir cette occasion pour vous en remercier du fond de mon cœur. Fii nag bu ma fi tollee sama xel war na dem ci mbay mi. Sénégal wax nañ ko dans toute la région de Kaolack démb maa ngi woon dans le département de Malem Hodar mais je crois que les problèmes demeurent entiers en ce moment. Nous sommes à la veille de l'hivernage, point de bonnes semences. Les semences sont en quantité insuffisante, en qualité très mauvaise. Partout où donc je suis passé, cette doléance m'a été portée. Mais je crois que c'est une doléance nationale. Et tout le monde sait qu'un pays ne peut pas se développer sans le premier secteur porteur de tous les autres. Je veux citer le secteur de l'agriculture. Mais nous, à Bokk Gis Gis, nous avons une autre vision, une autre agriculture que nous voulons proposer à nos compatriotes. Comme vous le savez, personne ne peut travailler 3 mois, se reposer 9 mois et prétendre aller vers une situation meilleure. Et aujourd'hui, nous constatons que c'est le cas dans notre pays. Personne ne peut comprendre qu'un pays qui soit émergent ne mette pas tout son dévolu dans le secteur de l'agriculture également. Parce que c'est le seul secteur qui soit en mesure demain de nous permettre de nourrir toutes nos populations et de mettre à la disposition de la jeunesse du Sénégal des emplois décents. Et c'est le secteur également qui booste tous les autres.
kon bu ma nekkee fii ci Wack Ngouna communauté rurale Wack Ngouna war naa wax ci mbay mi parce que bi may ñëw romb naa ay zones